salaam sama gars yi ñu ngi leen di ziar rek xam naa ne yéen a ngi dégg ndox mi taw bi bëri na torop mais ñi ngi yeete rek ci benn affaire suñu mbokk chauffeur ak yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan di ci wàllu Codedelaroute nga wax ngeen gën a teey ci dawal bi gën a def nànk ndax taw bi bëri na ndox mi bëri na te tali yi day di tax léegi problème bi ngeen njëkk a am mooy distance de freinage day nekk problème mais aussi vision day nekk problème maanaam pour nga am gis-gis bu leer tamit day nekk problème kon ngeen bàyyi si xel ndaxte point de fu ñu war a daw 90 da ngaa war a wàññi daw 70 fu ñu war a daw 110 comme autoroute péage bi 110 da nga war a fexe ba daw 100 wala 90 réduire parce que gis-gis bi nga war a am day manqué kon ngeen bàyyi si xel daw nànk te xam ne tali bi daa tooy oto yi duñu war a duñu freiné ni ñu war a freiné te gis-gis bi ngay am day manqué loolu laa leen indi loon vidéo bu gàtt la